Muhammad mu wax fi nakay jukkam yoo xam ni tuut la ba tey yaay soloom ya ca mawlid wax fa yàllaaw xadd kaana njool makka salallahu la ko manal alay kulla salaatin sallamalaw kersaaki tegin la lamboo woon te nooy te dëgër te foog te jàmbaar te lamboo fulla yàllaw dada torox li gaar dalem teg dug du ko jam di gar malaan ya di sol yun daax fa yàllaw di rat gàttam ya ànd ak sër di yey fegeet bay di yewi naagam di fekk baxlaam yàllaw di war ca baxlaam yak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak ni yàllaw sayyiduna Muhammad di ñëpp jug taxaw màggal Muhammadu rasulillahi sayyiduna Muhammad ya war ca baxlaam yak naagam ya daana dawal di war ca baam ya di ànd ak ni yàllaw Isa musol mbaxanaam Isa mu kaalaw bis Isa mu jartu def bopp neen fa yàllaw Yoosa mu tëddi fi suuf Yoosa mu tëddi jakaw Yoosa mu jekki xalam yàllaahu yàllaaw Halimatu ya rasulullah yor bu rafet kem yaari at la ko nampal fer na yàllaaw Suwaybatun mas na ko nampal aboola bin goreel ko ngir lam ko nampal wóor na yàllaaw bur yàlla fay na ko tafimil xasaabi xadan ci jëpp altine ngir njol makka yàllaaw sayyiduna Muhammad ci yetti weer la taxaw ànd ak xale yi di dox juróomi weer la dër mat sëkk yàllaaw sayyiduna Muhammad màgg ak bisam moo di màgg ak weer ci doomi arab weeram di amat at ma dim lim fa yàllaaw wa kalamana saa takliman bi taasihi min soori fasinu yàllaaw sayyiduna Muhammad ceeti weer la ni jàndang lompu ñul la fa ñul di mel meli wax di waaku yu fa yàllaaw sayyiduna Muhammad ku ko sopp jugal taxaw màggal bàyyi Fatima Rasul li duf ci nag ñu xol ci lii suñu maam góor da nga baax yàlla wéral baat bi mu jàngan nga barke Sëñ Tuubaa yàlla fal cet borom tagg yu fi teew yëpp rek Sërif Aydara ñoo ngi koy ñaanal gudd fan gu wér ànd gu wér lool sama xarit la moo may nii yaag sopp na bi fu ma fekk de li yëkkati moom fu ma fekk teral ma yàlla na ko yàlla fu mu yàggal te lafal ko cet lool barke yonent bi bu ko dee jërëjëf suñu sekk jërëjëf inna alhamdulillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة بقي والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ما ngi di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahim Aydara Tijaani te di ko ndokkeel di leen jot di nuyoo
mboolem ayima yi nekk ci département bu Guédiawaye rawatina nekk fii ci commune bu Njaaréem li Mamoulaye te ci bopp bi di sunu sëriñ nekk ci bopp bi di Mouhamadou Sy maa ngi leen di jot li ni seeni nuyoo ak seeni ziar ci mboolem njabootu Baye Yoro Diallo di sos samay kàddu rek ci imaam oustaz suma soppe suma xarit suma wëllëre wat ci li mu wax ni waxtu wi dafa gàtt wax na dëgg moo tax sax mu wax ni wal asri inna lisaana la fi xusri ñu bañ a sànq waxtu wi ndax dafa gàtt kon nag ñu def ci li fi xaj li ci xaj tey jariñ ñu def ci waxtu wi li ciy xaj te di du jariñ tey li ñu fi dajale moo di fàttaliku nit ku baax fàttaliku borom jëf yu sell wa amilu saliyaati fàttaliku royukaay laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana kenn rek la ñuy joxoon nañ ko roy muy Muhammad alayhi salaam mooy borom guddi gi waaye li tax ñu ay daraja jooju la ci Baye Yoro Diallo mooy da doon xeeñtu jéego yooyu roye ko ci ay sëriñam seeni sëriñ roye ko ci ay sëriñam ñu koy royante di ko royante ba càlla léegi àgg ci maamu Chérif bu di Muhammad alayhi salaam kooku rek lañ joxoñoon nañ ko topp kon jëmm ju mel noonu nu dëkk ak moom fii ci dëkk bi nekk ak moom mu dund fi ni mu fi dunde joxoñ ñu aw yoon dox ci nu gis ko xam ni kon lu manu la ndax su ko mënu kenn mënu woon du ko def amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli su fekkee lu mënuwul la kenn du ko def waaye Baye Yoro Diallo li mu def dafa manu moo tax mu def ko nu gis ko kon nag tey jii li ñu war ñun ñëpp mooy di ko fàttaliku ci ay jëf ju baax ju sell te di ci ndokkeelante xam naa ni waxtu wi xat na te liñ ciy taataan bari na te lépp barke lay doon insha allahu rabbi yàlla nañ ko muurlu Chérif maa ngi lay sant bu baax ndax lii yëpp itte la ak cofeel ci diggante ay jullit ndax loolu lañu yaan sant rek ñu ànde noonu maa ngi la ci ndokkeel ci jëfe gi nga ko jëfe di la ñaanal yàlla tamit yàlla na wasal ci yow barke dolli ko ba fi nga bëgg a yegg nga yegg di ñaanal tamit mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci ron bâche bi ak ñi ci nekkul ñu nekk ñëpp ci biir commune bi nu xam ni tey jii guddi gii kenn rek la ci ñëw ci mag ñi fi nekkoon di ñu tette di ñu woon aw yoon ba tey jii ñi ëpp ci ñoom nekkatuñ fi ñi fi nekk ni yàlla nañ fi yàgg ak ñun waaye ñu def ñun ñëpp la jooyal suñu itte ci teg suñu bët ci ñoom te fu ñu teggee seen tànk ñu jëm ko fa teg moo gën di tagg suñu bopp ci suñuy baay ak suñuy maam waaye nañ leen def royuwaay di jéem a jaar fañ jaaran di jéem a taatat seen barke yàlla na yàlla boole ñu ci dimbal yàlla nañ ko fekkee ndëg ni déwén yàlla na yàlla dolli jàmm ci dëkk bi Chérif te yàlla dolli la xéewal ba barke bi nga xam ne moom lañ yaakaar ba tax Baye Yoro bàyyi woon la guddi gi nga yeggale ko foo xam ne nii kowe na jot wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërëjëf. jërëjëf imaam Seck na yàlla wutu ñu fayal ñu la nit ku baax la ku taxawu waa ne da ko bàndum waaye ku taxawu quartier bi yépp la ku fonk imaam Muhammad Sy la kon yow it yal na la yàlla fay yal na yàlla taxawu la yal na yàlla barkeelal la waaw xam naa ne comme yow jàkka ja nga jëm jërëjëf Seck yow kañ yal na yàlla wutu ñu fayal ñu la ku am kóllëre ba Baye Diallo ba Baye Yoro di dund nii lay def bi mu demee ba tey it mosu ko wuute nii lay def nit nag yaa ngi koy xam bu dëddoo
ñam àndaloon bu dëddoo nga leen di xam moom mii ci ñi am kóllëre ci Baay Yoro ci la bokk yal na ko yàlla fay su ko defee nag Sayid ñu jox la nga dugal Ngom ñu ngi lay nuyu bu baax